demba may cool wa ñu ngi ni rek tranquille sante bu baaxa ba ah ma contane trop nak franchement ma contane aha ami sama xarit internet man demba jox tay ji ma bu gis Dakar séti sama xarit sama doomu nday sama collère touti ndjay international man bi mu nek nit ku baax ko modes ay fal ma le pour ma ñu sess ko ñu am lu ñu lo Fiti kat Askan TV, les voix des gens, la cœur ouvert, le plateau de Mbodjo. Mon bout d'Ortano, on a beaucoup de bocs, yep, mon nom d'Ara, ma mère, mon air, mon artano, Samko, kat Askan TV, gars, et ta connexion, du coup, partage, on a dit que les mamans. Aïcha. Mon nek, Inch'Allah. Qui l'a nek? Maï Tranke, Alhamdulillah. Merci. Ok. Touti, mon bout de cham, quand moi, Touti Nga. Desan. Demba ma ngi lay jajeufal bu baakha baax di nuyu ñi nga xamantene ñoo jakarlo Askan bi TV di ñu sétane je me nomme tout simplement Touti Ndjay di sama surnom nom d'artiste Touti ben jeune fille la bu juddo fi Dakar magge fi yaro fi magge yaro fi nga xamantene moy pikine jéxalé ma magge comment dirais-je magge fi nga xamantene moy Thiaroy Gare
Donc tuuti ben jeune la bu nek ci li nga xamantene moy milieu mode bëgg ko lool franchement mu apporter ma lu nek ma ci sante yalla bu baaxa baax. Je suis mannequin, modèle photo, actrice et présentatrice d'émission. Koku moy tuuti ndjay suma ko résumé. OK. Nous dugg fa am solo. Nga dugg ci sama koñ sama quartier. Moy pikine nga juddo ci koñ bo xamanteni machallah ci limako mëna waxe moy koñ bo xamanteni dañ leen tuddé ay cancer ay banditisme affaire yoyu non bo juddo ci koñ bobu joggé fofu yaro wat ci benen quartier bu ñaan Thiaroy Gar touti gis nga parcours bi nga def ci digënté bobu nga nekk jeune fille dugg fa tay ba doon li nga doon ta amu dara lu mu def ci yaw. Ouais, d'une part, je suis sante Yalla parce que dama juddo pikine mu doon gox bo xamantene machallah ku fa juddo rek da nan ngay doon ndax ñu gëm seen bop ñoo fa nek pikine def ma lima doon ma ñu tuxu fi nga xamantene moy Thiaroy nak genre dem ci dañuy dégg lu nek fof que waaw Thiaroy moy lool mais sama fierté la tay luma mënti doon ba taxaw tok fi di wax ak yow Thiaroy mako def sa fuma tok dama koy ndamo sante yalla la bu baakha ba taxuma teggi yon juddo pikine bama magge Thiaroy taxuma deraye taxuma don lenen daf ma def femme forte def ma ko am jom def ma jigen ju taxaw place goor mo tok ni tay di wax ak yow sante yalla la rek mu juddo Thiar juddo pikine magge Thiaroy machallah mu def la li nga don tay juddo pikine magge Thiaroy manam dal kon nga juddou ci dex ni ci djegg ni ñu lenkale la ci dex gi wa ni la demé nga nek comme ni ko femme battante femme bu am jom bu am ambition bu am limu bëgg nga tek sa tank fi ngi ko tek te ba negeeni teggi woko nga tek sa tank teggi woko ba negeeni lan nga ci gis depuis lor nga tek sa tank fofu te teggi woko li ndariñ li wala safan li lan nga ci gis ah demba question bobu neex na ma torop waaw ndax bama tege sama tank ba tay teggiwuma ko loloy waral ni ka fima ko tek fu bax la parce que def na ma jigen def na ma ko am jom def na ma femme battante te yakana kenn ku nek ci aduna lolay ñaan taxaw fenn ñu ne ki moy diw mais bu boba buñ la waxal len lo xamantene luy tilima der la mang koy sante yalla bu baakha ba fima tek sama tank dem ba teggiwuma ko dama ci sante yalla ndax permettre na ma ñu bari xam koy tuuti ba ci yow ak ñeneen ñi nga xamantene ñi ngi may setan tay ji fima tek sama tank dem ba dama ci sante yalla parce que ba muy débuté sama baye dama ñaanal ma ñew talal sama loxo sama yaay mu ñaanal ma ñu yokuma fit nak waral tay dama naan sax tay buma eggé fima egg tay c'est grâce à un muy sama parents d'accord moy da nga talal sa loxo sa baye mu ñaanal la da talal sa yaay loxo mu ñaanal la ñu wax ni di jël nday barke baye OK d'accord ak yow ba tay nga ne ci milieu bi nga milieu ni ci milieu bi nga nek ni defuma lu bon waxuma lu bon te milieu bi chaque jour ni di dégg lu bon naka ngay dundal lolu yow bon man je me dis que né lolu ci presque ci milieu yépp la. C'est pas seulement dans le milieu de la mode. Bon, dañu joxone baram rek parce que ñun ñoo wa ñun ñoo mën na né dañu wéx donc je peux dire. Mais peut-être lolu fepp lañ koy gis. Mais ci suñu bir milieu man xawma ci ko xamantene day def lu bon wala mu koy wax. Parce que man ñuy liggéey ak ñu bëgg mode di défilé ñu man ñoy la xamanté. Yaa ngi comprendre ñi liggéey ak di défilé bëgg mode ñoo nga xam té ni la démé wayé nak ex nit ki mën nga ko xam au fond du cœur. Bon nit ki mëno ko xam au fond du cœur c'est vrai mais mën nga xam ci kawlim la won professionnalisme man doom adama ci professionnalisme la koy jappé. OK d'accord wayé tamit milieu bi mu nekk milieu bu danger anam gagne la pour nga dem fi nga bëgg dem dafa am loy dund pour ag fi nga bëgg ag bi nga départé ci milieu bi dugg ci mo denc débat bi fofu
nan nga ci duggé won yaw ak amour lo ci am bo dugg ci milieu bi ak ba nga ci duggé ba nagal lan nga la milieu bi jox wa demba milieu bi bima ci duggu par hasard la dama am sama ben copine bu tuddu néné makoy saluer de passage ño bokone ben salon de coiffure sen mag magam amone ben concours de défilé concours tailleur yi Malika la won légui biñu kiyé nan lay communiquer comment je vais me tenir ci kaw podium affaire yoy nonou mais le reste dama am ay contact styliste yo xamantene ñu bari xamna len muy fi ak fenen wala ay promoteur yo xamantene xamna len ñu duggal ma ci seen ay événement mais amul ben doomu adama bo xamantene mëna taxaw mësna taxaw dima chantage wala lu démé non amul OK d'accord comme manam dal tout mu ngi dund ak ndjowam ak mborom ci milieu bi mu nek sol sunes wala mu def bar wala mu sol robe bu gatt téw ko téy dignitém ak personnalité wa lolu mbubu la bu ñi sol rek parce que buma nekké ci kaw podium bi touti ñay ngay gis mais en dehors de podium bi benen nit ngay gis moy touti bi ngay fekk ci galem bi nga fekk sank ci bir galem mu naturel avec sa famille elle est cool mais kaw podium je suis une autre personne parce que fofu métier bi moy wax suma paré sumi yéré bi nek ci lénen ci kaw podium doma xol dima yab non awma sax di taxaw ci kaw podium di sourire tamumako caractère bu nek ci man la buma paré nak ma gëna ëpp jamm ñëpp suma liggéeyé ba paré on peut mën nañ waxtaan en tant que ami connaissance tu vois lolu mbubu bu may sol la rek suma paré sumina ko mbubu bu may sol la suma paré sumina ko askan ñu ñëna ko dégg mbubu bu muy sol la su paré sumina ko touti ñaar da ma d'accord ak yow ci ben anam waye tamit ba tay damay dëgeur bok am fuma campé ben anam mbubu bu may sol la ma paré sumina ko buma yégué ci kaw sen dafa am manière bu may nekk ci kaw podium bi am manière bu may doxé nga fekk ma sama kër ak sama famu mo ëpp ñëpp jamm d'accord touti askan nga dëkkal ak ñi ngay dajé ci milieu naka la lay touti bind ak ñoon mo man mën na wax ne ci milieu bi ñepp samay xarit lañ c'est pas pour rien ni ci dima wowe mama touti wala mère teresa xamane nga parce que xalé bu ndaw buy dogo dugg ci milieu mode sa suma ko gisé dina ko conseiller waxo li nga xamantene mom la wara def kon donc man je peux dire que ne ñepp jamm la sék ak ñam awma ci xaarma yalla ak kenn ay sant yalla nak parce que lolu suñ borom la mo koy def moy def que ne peut-être nga taxaw wax ak ben demba mu déglu la nga taxaw wax ak ben umu mu déglu la lolu yalla mo koy def mais milieu monde jamm ak salam la sék ak ñepp milieu monde jamm ak salam la sék ak ñepp touti sa première jenn dem extérieur Sama premier voyage, mingi nekkon Abidjan. Ci ben défilé bu tuddu African Lifestyle Show organisé par Oneni Leslie, une ivoirienne bu brave sax, une dame bu brave, bëgguma. Bon, ma juggé fi dem fi nga xamantene moy Côte d'Ivoire, représenté ki li nga xamantene moy Sénégal. Ma nekkon la seule mannequin bi nga xamantene mo joggé Sénégal dem fofu donc fierté la parce que bima taxawé ci podium bi dama contane parce que ma ngi représenter sama Sénégal mais ma ngi woné li nga xamantene jang nako lolu waral even édition bob passé mo organiser wa deuxième édition invité wat ma ci honoré ma ci remercier ma jox ma gëdde gi nga xamantene mom la am té j'étais bien à Abidjan franchement bien logé bien nourri bien payé aussi sant yalla bu baax yalla ya laf chat gëna yokku ndombal tanki gëna la mëna def ki nga bëgga doom ci milier bi nga nek ci ñaar waye batay ma dess touti manam touti milier bi batay waxu goma batay développer kogo waxa goor lan mo waral touti ndjay nek ci milieu bi ak ni milieu bi metté
Lolu mën naa wax ni que gis nga ci àdduna yow mi boo bëggee doon ki nga doon doo déglu doo faale doo lijjanti xam nga ci lan ngay concentré wu ci li nga gëm ak li nga bëgg a doon une fois nga jàpp benn affaire ñu wax nga retourner tontu doo mësa avancer et que man loolu ñuy wax noonu man fréquenté wu ma koo xamante ne ci milieu moodu mën naa ko joxoñ ne kii goo jigéen la toujours ma xuloo ci amul ku may fréquenté ñu ne kii day taxawaal di jaay boppam amul daf ma doon arrivé bu ma doon dem ay défilé bi ma nekkee grand théâtre di défilé su ma paree xam nga nu may def jeune fille nekk foofu yëpp dama leen di dajale dugal leen ci oto ku nekk ma déposé la sa gaal parce que bañ naa ñu ne maa leen jiitu ci foofu noonu bañ naa ñu pare défilé nekk di dem feneen wala dara toujours bonne éducation laa leen doon woon parce que dama bëgg ñu comprendre que ne lii métier la du loo xam te ne débos la loo xam ne ne dañ ciy dugg war a mën a taxawaal foofu lañ commencé di may woowee maman tuuti parce que ñu ci bëri yaay lañ ma jàppee ci milieu monde parce que geste la boo xam te ne def naa ko ak ñoom seq naa ak ñoom du lu may ndamoo dama jàpp ne comme sama ay petite sœur sama ay petit frère ñoo xamante ne ñoo ci nekk et que mën naa leen woon benn droit chemin yoon bu jub bu wóor waral ma comporté woo noonu. Ok maman tuuti di woowe ndax jiitu nga leen ci métier bi am na loolu leen ci ëppalee tuuti ci expérience ndax olof mooy wax ni ku la jiitu ci nit bu la ndal moo lay wax ne lànk bi nekk nga dund ak ñoom loolu olof Ndiaye nee na soo nekkee nday ji seex tëddee njaaxaanaay di nga boot kii mat boot kii raar ci ñooñu ñëpp naka nga daan dundee ak ñoom ci ànd boobu nga daan ànd ak ñoom sa moyen nga pare kenn ku ne xooloo la mu am fi milieu ba wala xooloo la ne ci poosam nga wut sa oto yeb leen ci ku ci nekk nga yóbbu ko ci kër parent wane ne yow lii nga nekk lii moo la ci yóbbu pas à pas. Juste parce que bu ñu nekkee si agence bi à part l' agent si boppam ki ñu doon jàngal défilé yi peut être je peux dire que man maa fa toppoon mën naa wax loolu parce que ñu bëri maa ngi fa jël donc si l' agent n'était pas là bas du moins man damay engagé wu comme man maay seen agent tu vois donc raison pour laquelle ma comporté woon mais respect lañ ma woon amul kenn ku ma ci dépassé ba nii ku taxaw tey ma wax ak moom daf may déglu ba tey y a des personnes yoo xamante ne dañuy toog di ma demandé ay conseils donc loolu sant yàlla la pour man. Waaw tuuti li nga wax dégg nañ ko kàddu askan bi ci ci plateau nga xam ne mooy cœur ouvert Demba Diop taxaw ci invité ci xaritam doomu ndayam comme ni mu ko waxee tuuti Ndiaye tuuti xale yooyu ba najul nga boot leen ñu wan la ñun ñëpp kenn ku nekk yar tuuti sa dëkkandu ñu nga dëkk ci fi la fekk si moom dérangé wala dérangé woo nit nit ñi chaque jour benn demba ngi ñëw koom-koom seet benn laay ngi ñëw koom-koom tuuti laay seet da nga nekk ak say dëkkandoo fii ci kaw naka ngay dund ak ñoom ci boo yeewoo li sëpp sa ñaari tànk ci suuf lan ngay jëkk a xalaat ndax olof dakar nee na àqu dëkkandoo dafa am. Bon genre fii bi ma fi tuxusee yaagul même pas 2 mois mais jàmm lañ seq parce que kër gi kër artiste la waaw ay musicien laa dëkkal ay waykat donc ñun xamante nañ suñu biir da ngay gis bu ñu yeewoo benn artiste bi day ubbi musique bi fële tuuti nekk fii di fecc kee nekk fee di way donc loolu ambiance la je pense que amul benn yoon àq boo xamante ne sekk nañ ko ñun ñëpp parce que xamante nañ xam nañ li ñuy dundandoo ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw donc dama ci sant yàlla c'est ma deuxième famille je peux dire. Sa ñaareel bi famille. Waaw ñoo nekk moom nga dëkkandoo ndax yéen a bokk ñeen a liggéey d' accord tuuti li tege sama kanam nii dafa mel ni ay trophée. Moo teg sama kanam
ci li def daf may wone daanan nga ci li nga def ndax bu do doon daanan du la jox prime do am trophée te kenn du la décoré d'accord kon bo ma tégalé li def nang may wone touté nga may jema jaay fuggu jema jaay non même pas xamanteni dem rek nga fay ñew fekk ci ko xam non même pas Exactement, je suis un fit. Je suis un fit. Momako jox deuxième édition à Lomé c'était à Lomé au Togo fa lañ mako deuxième bi c'était au Bénin Cotonou si ben défilé bu tuddu NSA nuit du stylisme africain organisé par Estéphane Souegbe un béninois que je remercie de passage un papa à moi salut papa li aussi daf firndel ni que contane na et que gis na professionnalisme ci li nga xam tane mom la doon def wa bobu nga té sama ben xarit bu ñuy wax DJ Afal mo organisé won ben sargal touti ndjay mu jox mako DJ Afal makoy remercier de passage mo organisé won ko fi sargal ma ci han déplacer won nit yu bari ma sha Allah mu doon lo xam tane luma neex la makoy santé yalla bu baakha ba wa j'ai pas amené ces trucs pour wane ni que touti ben ki bu am fit la affaire mais c'est juste pour encourager les jeunes yi nga xamantene ñing ci milieu monde c'est juste pour les encourager wax len ni que liguey rek moy fay liguey moy fay ci lepp lu mu meunti doon am ci fulla ak jom ba réussite fekk la ci ak lepp lu la ci meuna fekk ci lu bax nang ci demé ngor ak fulla encourager ni jeune fi nga xam li nga am li tay molo ko may ñepp war ci dugg fulla ak ngor ndax lo dugg fulla ak ngor yalla suñu borom jappale la touti sa dundu sa aduna lan mo la gëna neex lima gëna neex ci sama aduna bokku na bima ñëkke tek sama tank ci podium Abidjan mu wone ni que tous les efforts que je faisais tay fayna parce que genn na woné na li nga xamantene mom la jang woné na li nga xamantene mom la mën ci yenen kanam yenen nationalité parce que y avait beaucoup de pays qui étaient là-bas du Côte d'Ivoire kessé donc ma taxaw dox gaay applaudir ma fier ci sama bop lol bokku na ci li nga xam tane mom gëna neex da fier ci sama bop lol bokku na ci li gëna neex ci sa dund lan nga ci gëna dund mo marqué la boko xalaté sa xol ko nga jël wa toujours fuma tok ci émission wax ko samay rangogne day waja touru même bu touru moy le décès de mon père nga xamantene tay lu bari fekk ko fi et que lu bari mënon nako fekk mais makoy santé yalla parce que amna lum def na ci ñun yar ak xam aduna makoy gërëm bu baaxa baax heure bu ma togué xalaat vide bobu rek samay rangogne touru mais touru nakar wala banex je peux dire mëna banex la parce que tok na ba gis ñu mag ba ñu xamé donc sante yalla bu baaxa baax sante yalla bu baax bo joy lo ndax man dama gaaw joy mënuma gis kuy joy sante yalla bu baax li tax sante yalla moy fekkewul lu bari waye bari na ci mom ndax fay ku nga 5000 francs ñoo jox ko 2000 francs mu nekk banex ñoo nga dara sa loxo mu ñaanal la ñu tollu 2000 francs rek sa mbor boko amé fa mu teud mang ko fa fekk mu nek ay milliards ya fa yalla sala ala amin yessal yir mané da fa gawon na ko seen na mu xamna amin kaddu askanu tv la voix des jeunes fi ci cœur ouvert ak demba job xolam toyna nan ko bayyi mu defarat maquillage am ndax ci wajurum bu gor bi ñu dugg ak mom xolam toy ci rangoñum touru ñu bayyi ko ñu del ci wat ak deuxième phase ak touti ndjam Jojo Titi OMG Yen kay len setan fi mu bien Yen jembo ko la ki koman Parke cher sanse so mu ye flo Kuma ko se kal do mara Tayu mako dafa ne ci men
dema ko ju tuwale watami tami Je suis un peu plus jeune. C'est la meilleure personne là. C'est la meilleure personne. Nit ko bax la ya tu la bir dal. Mashallah. Quel est l'importance de Diagne? Je peux dire que dal tout ya moy man kina moy moy tout Diagne parce que tout il faut bëgg tellement man kina que moy lol. Merci. Mandal, ci kaddu askanu tv touti dañu dalal fi ci diwana touti li tax nga jëlëñu sa kër fi ñu nekkon ñu def plateau bu neex bu nice affaire yoy nonu nga def sa sincere olof bu baax ma def sama sincere olof bu baax nga ne no dem nañ sage ami ñu dem ci brise de mer bi jël fa touti ki li tax nga indi ma fi waaw demba ma ngi nuyu wat mbokk ñi sétane ci kaddu askan bi tv li tax ma jëlé la sama kër indi la fi parce que c'est mon source d'inspiration là. Quand je veux m'inspirer, quand je veux penser, tu vois, faté yenn détail dama ñëw fi jaxarlo li nga xamantene moy gëdji parce que mën na ni motivation là. Tu vois ñi ngi tok fi mais ñi ngi seen lu sori li ñi gis né au fond loolu lañ wara dem joti ci aduna suma lay natal wala ma lay misal dañu wara dox dem fekk ji au fond li nekk ci biir. Pour nous savoir ce qu'il y a, il faut nous dougler, Diego par Diego, pour qu'il y ait un peu de temps. C'est toi qui nous demande. Dans notre adn, ce qu'il nous dit, c'est qu'il est en train de se faire. C'est qu'il est en train de se faire. Ça doit être un peu de temps, Masha'Allah. Ok. Oui, Touti. D'accord avec toi. Dis-le la vérité. Ici, tu m'as dit, ce que tu regardes, c'est qu'il est en train de se faire. Et Olof Nena, si tu l'as mis, si tu l'as mis, si tu l'as mis, do dem bay banex deug la muy muy ndax te metti na tiss na tolof neena yoonu banex day bari ay jafé jafé wax nga deug fi ngay inspiré wo fi ngay xalaté fi la nakari fi nga koy joyto li la neex fi ngay ñew defal fi soxol muy important ci man franchement muy important ci yow ñu tuma poser la question lan moy sa plat sama plat préféré soupe kanja Soupe Kanya. Ah bah j'adore. Yeah, j'adore. Ah ma yo nak bokku ñu goo man soupe Kanya day jaar ni ma jaar ni. D'accord. Lan moy sa couleur? Sama couleur préférée noir. Noir. Ouais. Pourquoi noir? Comme ça parce que je me sens bien là-dessus dedans, tu vois. Et c'est adéquat avec le temps, mon temps et tout. Donc je me suis dit que voilà, si mon soleil est noir, je suis bien, je suis moi quoi. Raison pour laquelle me choisir ni xamtale. Mon nek couleur noire mon sama préféré. Mariée ou célibataire? Je suis pas mariée, je suis pas célibataire. Tout bu ma ray. Non, je suis en couple. Ñaar mo meuna né. Mariée wala célibataire? Célibataire nga ndax kenn dama gul jagg bo né mo mariée, duma mariée, duma célibataire. Ah mo signe fi lan? Ouais parce que duma mariée, je suis pas mariée, je suis pas célibataire. Mais je suis en couple, je suis fiancée. Bon, on sait jamais parce que la vie nous réserve beaucoup de surprises, je peux dire. On ne sait pas encore quand la suñu borom di bolel mais ñi ngi ñaan bu joté na doon ki nga xamantene mo gën tu vois ñi ngi tok di xaar heure bu joté
Ah, ok. Lu jot Yalla suñu borom def touti ak sa tolin sa comportement nax nga ko dundé ak sa diiné. Waaw, mën na nek souligné nga ko métier nga wax. Métier c'est un truc bo xamantene c'est à part. Diiné aussi c'est à part. Lu ci nek dañ koy jox ak bi nga xamantene mom la mom. Et que li ma war moy julit la et que julli jurom dafa bok ci li nga xamantene ñu tanké ñun musulmans. Donc duma wessu sama ay julli jurom man kay matal et que farata yi nga xamantene julit war nako def dina koy def di dem di ziar di ñaan yalla voilà mi non. Ah ok touti cadre SKM TV la cœur ouvert Demba Diop di ci dalal nga xamantene moy touti ndjay ñu fekk ko ci diwanam. On nek nit ku modess ngeen gis ni fi ñu jëlé ak fi ñu indi tay ñu jaar ci parcoursam fi mu jaar ba am li mu am tay ba doon ci mu doon tay ji mu nek ko xamantene ku modess ku li yeen jeune fi nga xamantene yeen nga bëgg dugg ci milieu bi mu nek jël leen ci mom exemplaire ndax nek na femme royukaay ndax dugg na ci ak fulla ak fayda ak dignité ba nek fi mu nek tay te lafal ci laq la fi yaq yeggu mi ngi nonu waaw touti sa cadeau bu mujju demba sama cadeau bu mujju moy ma ngi remercier équipe bi nga andal muy wa askan bi cadeau askan bi tv ma len di jaajeufal di remercier internet yi nga xamantene baye nañ sen temps tok di ñu sétane ci bir émission bi may remercier sama entourage waaw di remercier ñi nga xamantene ñomay jappalé photographie may liggéeyandol styliste may liggéeyandol styliste may habillé tel comme Sara Burkina Faso Splendeur d'Afrique KMG Yetuma suma limé damay djoum hein Ali Fashion hein ma ngi remercier ñep di remercier may xarit mais aussi di remercier ki nga xamantene moy sama yaay Mbeng Mboro dundal ba fekk sama ay njariñ yow mi nga xam mom lañ fi yow lañ fi déssé ma ngi jaajeufal sama dëkkëndo yi hein ñi nga xamantene sétanuñ ma ben yoon demba di gëreum ñi nga xamantene ñoo nek ci milieu mode bi yépp di leen wax ni que contane na suma fi waxé lepp lo lu xamné lu safanu la sama matériel la mais bu jubé ngeen xamné suñu borom mo ci japp ma leen koy jaajeufé bu baaxa baax merci ñu xamné suñu borom mo ci japp cadeau askanu tv les voix des jeunes fi ci un cœur ouvert ñu ngi leen fi dalal di leen xaar ñu wëg ngeen xaar ñu ci banen numéro jaajeuf. Wow, abonnez-les, partagez-les, c'est Kadou Askan BTV, la voix des jeunes.